ginnaaw bi nga xam ne rek taw bi daal dinay bëri lool ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba ba tax na rek askanu Kër Ñang ñoom ñooy ñi gën a yëg rek li nga xam ne moo di ndox mu bëri moomu ndax li nga xam ne moo di bassin ba daal dinay toj rek dugg ci mbedd yu bëri ci biir Kër Ñang ba ci seen biir kër yi sax ba tax na askan wa ñu ci bëri rek daal dinañuy génn ci biir kër ya daal di uti rek fu ñu jëm ñi nga xam ne mënuñu ko nag ñi ngi xuusandi ci biir ndox mi di Serigne Modou Diop Diawbe muy sàkku rek ñi daal di jëlee li nga xam ne rek moo di bassin bi foofu nga xam ne rek moo di ci biir Kër Ñang ndax du nekk waaye bi nga xam ne rek war na fa nekk ba tax na rek askan wa ñoom itam daa topp si ginnaawam rek di sàkku rek ñu jàppale leen daal di génn li nga xam ne moo di bassin bi si biir Kër Ñang ndax sonal na leen lool. mépp muy tuyau yi branché moo xam bépp société bu mën di doon moo xam bépp structure bu mën di doon ak foo mën a branché ndox mi ngir defar foofa nañu xam ni fii ñu ko indi yàq na fi yàq bu mag a mag te it fokk ñu wax dëgg mooy population bi ne fii ndox mi nga xam ne moo dugg seen kër yàq seen matériel yàq seen alal yàq seen i jur yàq seen njaboot ndox moomu ci li wër dëkk bi la ñëwee ñëw ci bassin Kër Ñang bi ñëwoon nañ ci nag jël ci ay matuwaay am yu ñu fi doon def ak yu ñu fi waxoon muy alarme yeeg yooyu ñu def ko ni dañuy kii rek def yi ñu war def yàlla tawaat na waxoon naa leen ko ni leen lii du lu ñuy jël ay matuwaay ci benn semaine dañoo war bu hivernage jubatee lu mat 6 mois balaa màggal gi jub ñu tàmbali seen i travaux ñoom ñi nag ñoom woo ñu taxaw ko gis ngeen bassin bi tey defaat na lu raw li mu defoon ci une semaine kon nag am na tam ñenn ci population bi ñoo xam ne dañu wax ni ñaawlu nañ inondation mel ni am ministère de l'intérieur tegu fi tànk ak ñenn ci kilifa yi waaye nag Serigne Mountakha moom ñi ngi koy gërëm di ko sant ndax yabal na fi Serigne Cheikh Lappé ba am na yenn jafe-jafe yenn mbir yoo xam ne ñu ngi ko doon commencé kon nag population bi tamit muy fii Touba Kër Ñang laay njëkkee fi nga xam ne fi la lépp daje bassin bii ñu fi def dafa ëttanu ndoxum Touba bassin bi ëttanu ndoxum Touba li ko sëñ Sall def it ndoxum jumaa ji la woon mais ëttanu ko liñ ci branché li ci résidu moo ëpp doole nii mu mel fii Kër Ñang nag ndox maa ngi génn ci biir canal yi di demaat fi nga xam ndaamaatu 1 ndaamaatu 2 Sura Gédé kuy mbind fi nga xam ne mooy yoonu daaru fi nga xam ne mooy mbaarum sëñ Fallu fi nga xam ne mooy tookooru sëñ Cheikh ba sax am nañu jot a génn ak fi nga xam ne dégg nga la ko mooy Sura ak fi nga xam ne mooy bassin jàkkee sëñ Sall yi yëpp ñu ngi génn yéen a ngi nii gis ko gis ngeen te it nawet bi bàyyeegul ba léegi kon nag état du Sénégal nañu ñëw wàllu askan bi ci li mu gën a gaaw bii nag li ci gën a gaaw mooy mobiliser pompe yi du jeex mobiliser ay sapeur pompier yi du jeex fii ci Touba mobiliser ñi nga xam ne dégg nga la ko ñooy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum ndox ñu ñëw ba fexe génne nit ñi ci jafe-jafe yi nekk mais jamono yi ñuy wax ak yow mooy màggalu daaru bu njëkk gi fa lañ jógee nii màggal bu njëkk ndox mi taw na fi démb fa la ñu fekk ñu taw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye nag fii moom bassin bi ci boppam bu ñu ko fi mënee tuxal sax tuxal ko fi jëlee ko fi mooy li nga xam ne mooy li xool naa ko au début waxaat naa ko bi ñu jubli neewoon naa leen am na école yu ñu àbb yoo xam ni préfet àbboon na ko ñu def leen fa waaye yaakaar naa jot na nag ci màggal Touba kër yi sëñ Touba yi nga xam ne dañ koo tëj mu yaatu lool rëy lool te bari ak kër yi nga xam dañ koo tëj ñu ñëw waxtaan ak askan wi jéem leen a génne yóbbu leen fa ba li nga xam ne mooy nawet bi jàll boo gisee kër gële ma lay joxe ne le kër gële nga gis ko ne le am na maire bu fa ne boo xam ni ak njaboot boo fa nekk ni ndox mi ëpp na suñuy bopp woo naa sapeur pompier pour ñu wut ay ñu mën a fii ñu ñëw génne leen ci biir ndax bu ñu leen génnewul mën naa andi incident parce que mënuñu sax jënd lu ñu nekk noonu tam la amee fële nga xam ne mooy yoonu daaru am fa nga xam ne mooy bassin Pouf di fa nga xam ne mooy Pouf di dem naa fa Pouf di fees na bay génn Pouf di fees na ba ndox ma di génn ba ngay jaar ci buntu ba ak di jaar ci rigol yi di génn fa nga xam ne mooy Daaru Rahman nag feesagul waaye dem naa fa démb ba xool naa leen kon nag ñi ngi wax le ministère de l'intérieur nga ñëw xool situation Touba ni mu demee ba xam ne lii moo fi am parce que tamit nañ leen di wax réalité yi am mooy buñ ni problème mu Touba réglé nañ problème ndoxum Touba réglé nañ parce que dégg nañ ñu ne ndox mi réglé nañ ko problème mu Touba réglé nañ ko déedéet bañ koy wax ba jëm si yàlla tey population bi ñu ngi ci ay jafe-jafe waaye seen i xol tàng na xat nañ sonn nañ am nañ lu leen métti ñu ngi gërëm ñëpp. gouverneur ñëw na fi wax na fi mais lañu wax dara loo xamante ni sotti na amul wax naa ko gouverneur fii barki démb bu ñu ci ñëwee nee naa ko li ngeen def benn du solution canal bii li fiy ñëw dafa bari lool ndoxu dëkk bi attanu ko parce que ma wax la tey loo xam ne ñun ñu bari xamuñu ko ci canal bii
taux yi bunt bii nii ñaari taux yi fi jaar benn bi 315 la benn bi 400 bi jaar nii jaar 30 kër Ñango mooy taux 600 di yóbbu foo xam ne mooy Pouf di ak Daaru Rahman nga xam ne ni taux 600 bi moom mooy alimenté Pouf bi benn taux koy alimenté de bassin Pouf bi 400 bi ak 315 bi ñoo alimenté bi ngay njëkk a jot mooy Daaru Rahman foofu bassin boobu ñoo koy alimenté ci canal yoo xamante ni tey day génn nit mën na jaar ci biir dox bii jugee ñaari étage bii jugee gaar bu ndaw fii ñi fi dëkk sonn nañ te maa ngi lay waxaat ne même génn bii mu génn bii mooy ñaari yoon mu génn ko ci semaine bi dana génnaat bu tawaatee kenn mënu ci dara bassin bii dañuy ñaan lillahi wa rasuli nañ ñu ko fi jëleel ngir yàlla su dee mën naa nekk nañ ñu ko jëlee moom mooy solution mais pompe van def nañ ci lépp du jariñ dara mënu fee jariñ dara fii amul benn solution bu fi taxaw amagu fi mu joobe lañ ci xam ne moo nekk ci dëkk bi ñëw fii taxaw di ñu taxaw chaque jour mi fi lay xëy fi lay gont ba digg bi di mu dem ñu effort fu suñu kàddu gi wut mu woote fa pour jottali ñu ko fa loolu moom am na te gis nañ ko mu koy def def délégation bu mag dem ci sëñ Mountakha bañu àggee ba gis ko Pouf bi expliquer ko li nga xamante ni moo am ci bassin bi sëñ bi daal ne musuma xam ne de day génn bayloo ay nit waaye comme que noonu la demee incha allah dinaa ko saafara lii ñoo ko nangoo ci làmmiñu sëriñ Mountakha mu tëdd dinaa ko saafara googu nag ba mu ko waxee gis nañ ci ay solution ndax boobu dañ gis waa ONAS saa yu taw dañuy ñëw ci bunt bi commencé nekk ci bassin bi du fi fanaan buy taw même bu xii na dañuy ñëw gaari seen oto bii nag bi mu génnee mooy ñaari yoon yi mu génn seen bi moom gisaguñ sëñ bi mais ñu ngi waaj mobilisation pour gisal Sëñ Cheikh Lappé nag ñëw na fi jooytu nañ ko suñu ay jàngoro wax nañ ko waaw wax na ko neen dina ko wax Sëñ Mountakha waaye nag du tey ñun tamit danañ def benn mobilisation boo xam ne benn dem ci sëñ bi direct gis ko ndax man jàpp naa ne loolu mooy li gën yow mi nga xamante yàlla ru nga dem ci sëñ bi ndax lii Sëñ Mountakha rek moo ko mën a saafara mais du gouverneur du préfet du sous-préfet